Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah. A'udzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi ibni Mas'udin wajhani salam ainil bala wa dur ainin wa kalam. Wahab lana makarimal akhlaqi maha taqabu bila sifa. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna yéen ñi safoo di suivre seen télévision Makarimal Akhlaq TV ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay comme ni leen ko diggee woon ñu ngi leen di toppal li nga xamante ni moom moo di wàccaay bi jëm ci ngénte li mu di gàmmu Njaasaan mel ni benn fan moo des ci lii bile événement ñu ngi toog ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté kenn dootu ko wanele kenn muy kan mu di Serigne Cheikh Diop mu di référence Serigne Cheikh Diop ñu ngi leen koy ziar na. barakallah ñu ngi leen di fay di leen dalal fii ci Ndiassane yéen waa Makarimal Akhlaq TV di leen déglu ci laaj ak tontu ci luñ ci xam. macha allah sëriñ bi bëggoon nañu wax xam kan moo di borom dëkk bi. waaw borom dëkk bi day mi ngi tudd Cheikh Abi Mouhamad Kunta way juram di Cheikh Abi Naamatal Kunti yu ñu gën koo xam ci maam Cheikh Naama way juram wu jigéen tudd Soxna Fatma Diop ñu koy woowee Makot. Saxeer Fatma ko jur kon borom Ndiassane surtout Saxeer Fatma la bokk ak ñëpp Sénégal waaye nag way juróom wu góor wa cosaanam di Makka ak Madina seen cosaan dëkk di Algérie ñu bokk ci Quraysh waaye nekk Hachimi gis nga Hachimi boo gis Quraysh la waaye du Quraysh boo gis rek Hachimi la Hachimi mooy koñu Hachim li tax ñu nekk Quraysh nag mooy Cheikh bu Mohamed Kunta sama turandoo mi ngi tudd Cheikh bu Mohamed way juróom boo mi ngi tudd Cheikh Abi Naama ñu naan ko Sidi Mohamed ibnu Cheikh Sidi Bekkay ibnu Sidi Mohamed Abdourahman Ahmad Saïd Naamata Abdourahman ibnu Alhaji Aboubacar ibnu Cheikh Sidi Ahmed Bekkay ibnu Sidi Mamdil Kunti ibnu Ali ibnu Yahya ibnu Ousmane ibnu Yahsh ibnu Dawman ibnu Shakir ibnu Aqib ibnu Uqbatul Mustajab Uqbatul Mustajab mi moo gane àddina ci kanamu yonent Yàlla Muhammad booba Uqba ibnu Naafi la tudd Safiyatu bintu Abdul Muttalib mooy yaayu Zubayr ibnu al-Awwam leewu ko ñëw ni Seydina Muhammad ñaanal ak sarak ñun ci wolof lii ñuy tuddee toqantal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko defal Uqba jël la rombu sell wa def ko ci gémmiñu Uqba daal ni haazal mustajabu da'wa ila yawmil qiyaam kii la yàlla nangu ñaanam ba yawmal qiyaam moo tax kunta mën nga koo tere lu ne ba mu des ñaan yàlla mu nangu Uqba nag Naafi moo ko jur Naafi ibnu Abdul Qays ibnu Luqayt Amir Umayya Zarb Haris ibnu Fihir mooy Quraysh ibnu Malik mooy fukkeelu maamu yoon ci Yàlla Muhammad kon nag yëgal ni diggante Uqba ak Fihir di Quraysh ibnu Malik juróom-ñaari maama fi dox waaye yëgal ni diggante yoon ci Yàlla Muhammad ak Fihir fukki maama fi Seydina Muhammad ibnu Abdullah Abdul Muttalib Hashim Abdi Manaf Qusay Kilab Murad Kaab Luway Xaalib Fihir kon nag ku la gën a jege sa maam moo la jur moo tax mawlud bi ñu bokk koog ñëpp waaye bu semaine bi dellu see Ndiassane di ngénte di dëkk Cheikh Mohamed ndax doom ki ko jur moo koy ngénte waa ki ko jur jox la lan moo waral ñu ne ngénte li mooy ma la wax sànq Quraysh gee leen ko may ci Uqba parce que ci wàll yonent bay seen maam mais ci wàll dañu ko jur wax laa na diggante Uqba ak Quraysh ibnu Malik juróom-ñaari maam fi dox waaye diggante yoon ci Yàlla Muhammad ak Quraysh ibnu Malik fukki maam fi dox ku la gën a jege sa maam nag moo dëkk moo tax ñëpp àndee màggal ko ñu ñëw nag ca bisu dellu si bi ñu daal di def ngénte te xoolal beneen rafetal bu ci nekk borom Ndiassane dafa boobu foofu mën nga fa jàngee démocratie mën nga fa jàngee ouverture parce que dafa nekk di màggal bi mu ñëwee 1883 la créé dëkk ndax moom mi ngi gane àddina ci 1840 ca Ndànk booy juróom maam Cheikh Muxtaar moo ko fi yabal ci xissa bu gudd waaye comme ci borom Ndiassane dañu ñëw rek dugg ci bi mu ñëwee créé Ndiassane en 1883 boobu la commencé di màggal 1900 Seydi Hadji Malick ñëw waxtaan di ko dafay taxawal fii ci mu daal ni ko rafet beneen bi ci des mooy maa ngi koy ànd ak yéen comme nag man yonent sallallahu alayhi wasallam dafa nekk sama maam ci geneen côté ñu am jureel ci moom léegi ci li gën a rafet dañuy àndandoo bi suma bi su ma wàccee kaamil yi yow nga woote waaye bu bis bi dellu see comme maa jur ma ngénte moom bi mu bàyyi jaboot nan lañ doon barakallahu ni mu ko sance woon noonu la njaboot gi doon dunde tariqa bii ñu nekk muy tariqatul qadriya donnante la góor par góor ci yoon ci Yàlla Muhammad
loola it soo demee ci téere maam Serigne Touba bi ñuy woowee silsilatul qadriya xaadimu rasul moom moo ñu ko wax Cheikh Mohamad Lamine Diop Dagana wax ko it ci Irwa mu ni tariqa bi chaîne spirituelle ñu ko nosee góor par góor ba ci yoon Yàlla maam Serigne Touba nag daal di koy def naat mu daal di koy way commencé ko bom قال الفقير أحمد البكي أنه أفى ورحم الألي الحمد لله الذي لنا جعل سلسلة ننجو بها عند الوجل soo ko toppee dina lay limal góor par góor ba yonent yàlla Muhammad ni ko Jibril joxe Jibril bi mu ko jëlee ci lawxul mahfuz alamul qudri moo ciy bind mu wax la ni kon tarixa bi chaîne spirituelle bi noonu la demee léegi nag Cheikh Abdou Qadir Jeylaani mi ci gën a siiw daf ci liggéey ba am garaatu ñu koy woowee Qadiriya Cheikhu Jeylaani nee na nga xam ni sunu tarixa bi mi ngi tegu ci ñaari mbir benn bi mooy téere yàlla bi ci des mooy sunna si yoon ci Yàlla mu ni ku fi bàyyi ñaari yi nag bokkoo ci ñun ixlam anna tariqatana mabniyatun ala alkitabi wa sunna fa man xaalafahuma fa laysa minna loolu moom borom jaasaan ci la nekk sañ ci dëkk bi di jaamu yàlla ku fi nekk sa lépp alquran la ak sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci nag di ko dundal ba génn àddina kon kër Kunta dootul doon succession mais continuité la bi mu fi nekkee la mu leen bàyyi woon lekk boobu mais moom la ñu continuer mu génn àddina 1883 la créé dëkk bi ba 1914 31 ans yoo xam ni borom Ndiassane génnul Ndiassane te lu mu soxla ñëw gis nga Maliens yi ñoo fii ñëw ak train beeg yooyu Burkinabé yi Ivoiriens yi yaa ngi leen di gis borom Ndiassane mësul tukki sax dem Tambacounda kon yéeme na lu tax ñoom ñu ñëw wuy si parce que leeram moo leen wax ku nangul yàlla lépp lu dul yàlla da lay nangul fa tabarakallahu léegi nag nga jàng ci beneen mbir muy unité africaine ak intégration africaine wax naa ko ci benn way lii di unité africaine mbaa intégration africaine moo ko njëkk a def ci réew mi ne leen Cheikh bu wàcc nga waaso yëpp mu boole leen boole ca suturaal na leen daan tere it bu xas moroomam ne leen Cheikh bu wàcc nga mu nekk fi ci loolu ba 1914 mi ngi tombeeg altine le lundi 13 juillet 1914 ci waxtu tisbaar ñu nodd mu ni loolu du nodd ñu ne mu ni may leen ma julli ba noppi ruwam dog borom Ndiassane génn àddina 1914 boobu continuité la fekk na formé na doomam Cheikh Al Bekkay mooy taawam kooku nekk fii di continuer la bàyyam nekkoon 1914 ba 1929 Cheikh Al Bekkay génn àddina Cheikh Sidi Lamine borom état bi nga xamante ni 313 pièces la lu yéeme li mu jëy sun mu tabax ko waxoon naa étage ba ca Ndiassane amul fii ba Jidda Sidi Lamine ma ko def moo kooku rek moo ko fi am bañ ko laajee lu waral lii mu ni leen sant rek ci yàlla buur bi ma may man ma raw samay maas raw leen ci zahir raw leen ci baatin Sidi amul maas kon mbiru confirmation la ci wàllu taxaw ndax kullu wali ala qadami nabi gis nga wali boo gis am na yonent bu muy teg tànkam di ko roy moom nag xaw na nu yoon ci yàlla Suleymaan di roy tabaarakallah ak yee ca nekk ak mbir ya macha allah waaye Cheikh Sidi Lamine ñëw toog fi moo fi gën a guddule xilaaf ëddu dum la toog 44 ans de 1929 ba 1973 Alhaji Mamadou Kounta ñëw toog Alhaji Mamadou Kounta ñëw toog 1973 ba 1976 moom 30 mois la toog 2 ans 6 mois Cheikh Sidi Yaxya mi ma tuddee borom Ndiassane ñëw toog 1976 ba 1987 moom 11 ans la fi toog mu génn àddina caatu borom Ndiassane ñëw toog moom it dafa gane àddina ñu tuddee ko papaam muy Cheikh bu Mohamed ñu naan ko Baye Bou moom mu toog fi 1987 ba 2006 moom 19 ans la fi toog yëgal ni kon ki sañ ci Ndiassane mi ngi tudd Cheikh bu Mohamed Kounta yëgal ni doomam ji mujj a toog ci xilaafa gi mi ngi tudd Cheikh bu Mohamed Kounta bi eeru doom yi jeexee eeru petit-fils yi ñëw yëgal ni sët bi njëkk a toog mi ngi tudd Cheikh bu Mohamed Kounta Alhaji Mambu Mamadou moo ñëw wuutu Baye Bou ci 2006 ba 2018 moom it fa tabarakallahu toog fi 12 ans te xabaayilu Kounta muy famille yi nekk ci Kounta fukk ak ñaar la xabaayilu Quraysh muy famille yi nekk ci Quraysh fukk ak ñaar borom Ndiassane nag fa tabarakallahu bi Alhaji Mambu Mamadou demee 2018 Cheikh Al Bekkay rakkam ñëw wuutu ko 2018 ba 2022 fa tabarakallahu yàlla dogal moom it mu jiitu 2022 à nos jours
xalifa bii fi toog mooy Cheikh Bou Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci tënk daal lu mooy histoire. allahumma amin yàlla ci ànd maanaam ci sa carrière fan nga dem lan moo la mën pour ngay way naam koo doon wala arab dafa wax ni adam mu desaas moo di deret dafay rogalaat dama fekkoon sama waajur di ko def waaye di ko def ci façon boo xamante ni mi ngi boole woon mu ngi liggéey man nag ma ñëw bi mu koy def de temps en temps yàlla mën loo ko lool waaye bi mu ma gisee ma njëkkee gis ma def mu daal ni kenn du wax ni damay bàyyi tagg yonent bi waaye dinaa toog di def ay salatu ala nabi looy def ba gis sa doom ju koy def nag dina doy sëkk nga bàyyi ko moom ma toog ba yàlla nag man lii xam naa ni jaamu yàlla bis ni ki tey def naa ko rek sama profession ñi njëkk a taxaw imposé wu daal ni lii mooy sama métier man ci la góorgóorlu ci booba temps band yi ñoo xew man ak sama xarit yi maa ngi leen di nuyu ku mel ni Serigne Khadim Gueye Serigne Akassa Sam Serigne Mor Kassé Serigne Abdoulaye Diouf suma soppe yooyu Cheikh Tidiane Ngom bu Ndar suma mag Alaaji Dudu kenn bay bu Alaaji Mbay doon da bay mën naa leen a lim asiroon ñu ànd nag pour relever un défi ñu nekk ci di nabi di góorgóorlu ba benn at bu ñuy wax 99 sëñ Khadim Gueye génne Assiru ma Labrar man ma génne woon bu ñuy wax ndoxum Zamzam Cheikh Tidiane Ngom génne Anta Nourul Uyuni Cheikh Pape Mor Gueye bu Cene ba ak Serigne Cheikh Samb wala Ansaru Diin ca Mbuur ku ci ne génne bande mais bande yooyu ñëw gën a dox bande yi musiciens yi doon def ci atam booba Sidi Lamine Niass yàlla na ko yàlla yërëm diineeg jamono mi ngi koy def ci rajo bi Sacré Cœur ñu wooñu suñu bande ya gën a dox bandu musiciens yi ñu bokk def suñu waxtaan wa wala nu jógee di ci góorgóorlu ñu dem 99 l'an 2000 ñu commencé ma daal ni ma lii daal mën naa ko comme suma profession la ma commencé di produire suma bopp ginnaaw bi ma Talla Diagne produire benn cassette boobu nag lañ ci dugg nekk ci biñ ci duggee ñu imposé wu ci par carrière boobu di dox toujours rek nee naa la dafa am lu ma gëm parce que soo nekkee ci tagg yonent bi wala ci lu dëggu da ngay utiliser benn baatu tubaab il faut nga nekk pragmatique loo ne nga ne ca loo newul new ca 2013 rek ñu def Grand Théâtre National ma daal ni dama koy jël pour imposer wan nit ñi di lii mën naa nekk daal ni leen da ngeen di ñëw sax fay mu jaaxal ñëpp maa ngi koy fàttaliku ñu def ci conférence de presse benn journaliste laaj ma daal ni ma Cheikh tu as bien parlé mais c'est 1800 places ma ni ko attendons le jour J ñëpp ñëw mu nekk guichet fermé loolu it am na lu mu jur kon da ngay oser yàlla dogal ñu def ko 2013 2014 rek francophonie daal di koy gis daal di may invité ma dem Côte d'Ivoire ci stade Houphouët-Boigny ci Massa marché des arts du spectacle africain ma dem keroog maa représenté woon l'islam beneen chorale bu jógee Congo moom moo représenté christianisme keroog maa ko ubbi ci kanamu président Abdou Diouf ak ña fa nekkoon ñëpp fa tabarakallah loolu def benn aura keroog am na sénégalais yu fa nekkoon journalu Côte d'Ivoire yëpp dañoo titré ni les tabala ont rythmé le Massa ñu pare francophonie gis ko mu jaaxal leen ñu invité ma seen siège ma dem Paris fekk leen fa ñu laaj ma lan mooy tagg yonent bi lan mooy tabala ma wax ca la ma xam 2015 compilation nouveau son bi nga xamante ni moom la francophonie génne dafa fekk ni ñuy wane yeneen yi duñ ko wane suñu bos man ci la bokk ci 20 nominés yi ñu tànn ci àddina bi mu nekk ci dans le cadre ci musique sacrée bi loolu amee nag ma def ko juróom-ñaari at xam nga booy def loolu ki ko xamul dana waaw ak yonent bi nit ñi di fay fekk loolu taxuma woon jóg dama doon dindi tuuma bi ma ko defee juróom-ñaari at nag ma def al-awda ila al-masdar ce qu'on appelle retour à la source ma ñëw nag ni Njaasaan laa koy def dama doon togg ñor nag kon maa ngi koy yàq bi nu ñëwee ba yàlla dogal 2020 ma ñëw nag indi ko Njaasaan ma daal di wax sama kilifa ndax lu may def rek damay def tawasul ci ma ni ko man mi la tàggu woon bis yóbbu ko biir Ndakaar def ko juróom yu teg ñaar ci at sa barke sëñ bi bis boobu laa ñëwaat ren ñaan ci sa barke sampoom te dootu génn Njaasaan fekk maa ngi dund sëñ kon nag la ma toggi woon ñor na ma ñëw samp ko chaque mois de mars
moo woo ñëpp ñu ñëw fekk ma fii xam ni la ma doon def ca biti dafa am lu ma doon imposé kon ci àddina bu nit nekkee ci dara daf koy gëm li tax historique bi ak carrière pour képp kuy tagg yonent bi nga roy ci ni am na fi ma sa jaar boo xamante ni day la mu doon def moom jéem na koo gëm jàmbaar amul la bu ñu dimbali moom bi ci am solo pour nga mën ko dégg nit bu nekkee kilifam daf koy gëm daf koy fokk ndax bu ñu tingoo nga sut ka la tingu waaye bul fàtte ni ay tànkam ngay doxe bu la bàyyee nga daanu te ñun borom Ndiassane ñu ting macha allah muy la am solo lan ngay may nga xamante ni ñoo ñëw sa ayca subhanallahi walhamdulillah la ilaha illa la bismillahi sayfuna yasin sahfuna فسيكفيكم الله وهو السميع العليم سفينتنا كاف هاء يا عين ساد كحفنا حميم عين سين قاف قسننا وقندقنا نون والقلم وما يشترون مددنا ومادتنا ومدينتنا خف القرآن المجيد وقايتنا لا إله إلا macha allah muy la am solo macha allah mu baat bu wér amiin incha allah merci beaucoup. ngeen dugg ci dëkk bi yal na yàlla dolli seen jàmm dafa am relation yoo xam ni dafa am solo ñu ngi nuyu Cheikh Abdoul Karim borom Makarim al Akhlaq ñu ngi nuyu njabootu Maam Serigne Touba yëpp waaye ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Muntaka ibn Serigne Bachir ibn Qadim al Mustafa mi xalifatul am di tariqatin muridiya di ko jottali nuyoo mbokkam Cheikh Bou Sidil Muxtaar ibn Cheikh Sidil Muxtaar ibn Cheikh Abi Mouhamad ibn Cheikh al Bun'ami xalifatul am di tariqati al qadiriyati al bukaiyati al muxtaariyati al bun'amiya relation Touba ak Tiwaawan ak Ndiassane dafa yàgg damay faral di wax ni tariqa dafa mel ni garabug mango su demee ba màgg ba meññi ba ñor bu ma ci daggee doom lekk njaayeen ba dagg doom lekk ku ni sa morom maa la dàqale da ngaa saalit rek waaye garab gi benn la maam Serigne Touba wax ni wa kullu wirdin yuridu al murida li qadratillahi walan yaxiida sawaun intama ila al jaylaani aw intama li ahmad al tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaab Cheikh bu Mohamed Kunta borom Ndiassane wax ni muridana kun abidan wa nasikan mustamsikan bi xablillahi al baani fala tumayizan wala tufarriqan ibada rabbi al xalqi wal akwaani man qaala la ilaha illa allah fa kun lahu awnan bila istigzaani wa hadihi tariqatul jaylaani inda zawil axbaari wal bayaani beneen bi may tëjee mu nekk lu am solo 1913 la Cheikh bu Mohamed Kunta jël doomam soxna Astu Kunta Cheikh Ahmadul Qadim Serigne Touba mu yabal Cheikh Mouhamadou Moustapha mu ñëw mu jox ko soxna am na fa juróom-ñaari doom ca njaareem mu ñu doon dund bokk ci ñi moom Touba bu fekkee foofu daa sori yàlla dogal loola def ñu dem ba ca jamono ki njëkk a doon sët bi toog di alhaji Maam bu Mamadou bokk ak sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma lépp sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jël rakkam jox ko soxna Ami Mbacke am na ca Cheikh Sidi Lamine am ca soxna Muslimatu am ca suma tante Seyna bu ma nga ca États-Unis d'Amérique mais loolu ay relation yu am solo barki dem bi xalifa bi yabalee daa di yabal dañ leen jaar leen ci Baye Sidi ñu ànd ak moom dem ci Cheikh Mouhamadou Muntaka muy jaar baatam ba noppi bokk Ndiassane kon relation yooyu nañ koy gën a dëgg man miy wax ak yow man am naa chance su bu dee am na nekkul ñaar tabala yi maa ko njëkk a tëggal Serigne Saliou bisu àjjuma ma ñëw ànd ak xalifa bi ñu ñëw agsi ca kër ga mu ni dégguma tabala yi ñu taxaw bisu àjjuma keroog laa ko ni sa ngan nga Tuuba Mbàkke keroog ñëpp a waaru naa lii lu mu sëñ Saliou Mbàkke teeru la teral la ni yaay xalifa kunti yamul foofu te li ma lay wax ni am nay seede te ku interroger histoire di nga ko gis ñu demaat ba jëmmi jamono sëñ Saliou Mbàkke jóge fii ñu demaat ànd maag xalifa bi ca kër Ngana fekk fa Cheikh Sidil Mokhtar keroog ba ñëpp duggee man ca biti laa dem toog moo tax nit day natt pas-pasam ma jékki-jékki dégg ñu naan ana ki ñu naan Cheikh bu Diop ma ni ko maa ngi ñu ni ma kay wuyu sëriñ ñu may xajal kenn par kenn sama xarit Cheikh Mbacke Kébé yàlla na xippee aljanna moo jiite woon holding Kébé ma ñëw mu jàpp ci suma loxo ñu ànd mu ni ma sa maama lay woo ñu ñëw Cheikh Sidil Mokhtar alhaji Mam Mamadou daal ni ko kii sama sët la moo yor wàllu tagg yonent bi nañ ko bokk ñaanal ñoom ñaar ñu yëkkati seen loxo yu tedd ya teg ci suma bopp ñaanal ma
kon symboliquement dama bëgg yooyu ñu koy fësal nit ñi di koy dégg. maa ngi kontaan yal na yàlla defal leen jàmm ci darajay rasulullah. bu ma ñëwoon nekk ci biir yéen bu ngeen accès yéen ay borom kër gi man may gan gi loolu tax ma dagg li ma doon def yëpp defal leen wan ne ni ñaari dëkk yi. macha allah ñu ngi koy ñaanal jàmm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ak seen télévision Makarimal Akhlaq TV ci wàccaayu gàmmu incha allah. subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah. subhanallah